koor gi wallahu alam am nañu wooroon koor gi passé ak yow tey newatuñ fi ñoom ñu ngi ci suuf yow yaa ngi ci kaw ñoom tey suul nañ leen ñoom ñu ngi ci seeni mbir waaye yow mi tey ni fexeel mooy koor gi incha allah nga woor comme ni mu waree mooy ci jàng alxuraan ci azkaar yi ci def lu baax ci saraxe waaye neel xëy na bii mooy koor gu mujjee ci sa koor xëy na koor gi amaana sax doo ko jeexal waaye boo ko jeexalee xëy na koor gi di ñëw dootoo ko wooraat koor gi di ñëw day fekk yaa ngi ci suuf mooy ci compte yi ngay rendre compte mooy sa dund sa alal sa njaboot sa wér-gu-yaram sa diine ainsi de suite kon neel koor gi xëy na mooy sama koor gu mujj incha allah taala duma ko rate kon joxe loo mën def ci loo mën jaamu ci yàlla loo mën tuub ci nga dellu ci borom bi subhanahu wa taala yal na yàlla kontaan ci ñun yërëm ñu jéggal ñu dugal ñu aljanna allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna